Ahmed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal déclaration patrimoine bu neeti na ci réew mi l'observateur nañu démb ca ndajam conseil des ministres am na ñaari projet de loi yu ñu fa waxtaane ba war koo tëgg yóbbu ci assemblée nationale ngir ñu woote ko ñi war a def déclaration de patrimoine liste ba yokku na képp koo xam ne ab haut fonctionnaire nga ci administration territoriale bi léegi da ngay déclarer sa patrimoine président bu conseil constitutionnel ak président bu cour suprême sax l'observateur ne nañu for nañu ci yooyu bëy ne ñoom it dañuy déclarer seen patrimoine beneen projet de loi ba journal bi nee nañu mi ngi jëm ci dolli dooley OFNAC képp ko war a déclarer patrimoine am ba noppi taxaw lànk kandaaraan du ko def loi bi nee nañu dañuy rëq sa ndigg l'observateur dem ci ba nañu fàttali li fi Nafi Ngom Keïta mi jiite woon OFNAC waxoon ci grand jury bu RFM mu di nee na dafa am benn bés benn ministre de la république woo ko téléphone guddi ay boori minuit et demi ne ko bu sañoon du déclarer patrimoine am l'observateur nañu loolee nag la Macky Sall bëggatul ñu koy dégg ci réew mi njiitu réew mi président national Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national journal bi nañu démb ba ñuy conseil des ministres moom Macky Sall sant na gouvernement bi yi nga xam ne dégg nañu ko ci tournée économique bi muy ay njàmbate ki ñaxtu maanaam ay doléances yu ñu mën a saafara mu dégg ko ca Kédougou dégg ko ca Kaolack dégg ko ca Kaffrine ak ca Fatick doléances yooyu na ci gouvernement bi taxaw réglel ko seeni borom nu mu gën a gaawe Soleil national mi ngi ñuy wax it ne dëkk yi di Diourbel Ndar Matam Louga Kaolack ak Ziguinchor nañu waaj ndax ci ñoom la Macky Sall jëm si ci lu yàggatul dara it Soleil national nee nañu danañu amal ab conseil présidentiel jagleel ko jeunesse su réew mi conseil présidentiel boobee ñu war a jagleel jeunes yi ci réew mi tribune li mu ci gis mooy Macky Sall dafa yebal Amadou Ba ci jeunes yi ngir mu dem Père Ndiaye leen sarme leen li gën a sonal jeunes yi réew mi mu di ñàkkum liggéey di chômage bi tribune nee nañu wuute wut ak patas bu tàng jër bu autorité yi réew mi yore ci seeni loxo di ko allawti ko moo waral ñu bokkoo tekk waxtaane ko waxtaan yu mu def keroog ak waa Jeune Afrique moom jiit réew mi journal enquête am na lu mu ñu ci xëy jukkil ci xëtamu njëkk bokk na ci li mu ne moom Macky Sall politique ak ay war ñoo ànd bokk na ci li mu ne bu Sénégal doonoon réewum dictature kon duñu xëy di ma saaga guddeeg bëccëg jàmm njëkk ci mujj ci bokk na ci li mu ne amul lenn lu muy regretté ci mbiri Ousmane Sonko ak i mbiram ci journal Les Échos yéene kay bi dañuy wax ne ña demoon seeti ko ca kasob Cap Manuel ba mu nekk ñu ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy nee nañu Ousmane Sonko ma ngay dégg jàmm Sonko en grande forme bés bi le jour nañu Sonko jóge na ca bang ga mu nekke woon léegi li politique laaj di réel politique moom lay doxal pare na ca grève de faim ya mu doon def teg na plan B ma ngay recevoir ay wisitam ak di nas ay stratégème journal bi nañu waaye noonu rek la mën a doxale ndax état bi mu ko séqal mayu ko dara le mandat bi ne na Ousmane Sonko dellu si na am xelam bay gérer ak nekkam ca kaso ba keneen ku nekk ca kaso ba te nekk ci yéene kay ñu xëyandool mooy oustaz Omar Sall mi doon dinga tijaani réew mi li ñu ne collectif taalibe seex yi ko porté woon plainte dañoo retiré seen plainte ba l'observateur ne nañu loolee amul donte waa CUDIS doon nañ ci jéem a dox tànki jàmm waaye taxul taalibe cheikh yi retiré seen plainte au contraire dafa am yeneen fukki plainte yu ko fa fekk ñu fekkat ci l'observateur mbir meneen mu yéeme ba yegg ci lool bil yéenekaay bi Abdouli benn waay la bu fekk baax ca Fass Tukulóor ga ca Kaolack da daan wër di wax ne ab policier la te du ci lenn moom waa ji di Abdouli lu mat juróomi jigéen l'observateur ne nañu doxaan na leen dig leen mariage tëddi leen jël seen alal dem yoonam